salaamaaleykum juge Sabasy Faye noonu laa Faye Faye naka yi tey baa yaa ngi ci jàmm naka njaboot gi baa kenn woppul waaye yéen na ngeen def naka mbokk yi si ngeen soor baa ñu ngi ci jàmm rek yow da si sa am nga 1 minute sax yow am nga siis merci man daal siis léegi laa yeewu sama xel mi yëpp nekk ci yow man a faaw ma ñaanal la wallaay asim siis seddal nga sama xol bi yow de tranché nga maanaam dëgg wax nga ko ci dëkk bu ko naqaree wax jamono fii ñu toll nii wallaay asim koo xam ne àdduna yëpp dañoo jóg rek fas yéene koo jox toor yow nga ñëw ne moo am dëgg teg ko ci dëgg dong te yàlla rek tax wallaay asim yàlla na la yàlla fay juste s'il vous plaît est-ce que yow xam nga ne bu jot rentrer dans l'histoire xam nga ko xamoo ko dugal naa la l'histoire de wallaay asim dugal naa la l'histoire wallaay asim xoolal bul am looy tiit bul am looy ragal dina la jima xoqutal dina la jima teg la pression mën nañ laa mité sax ba Guinée Conakry de ñii ma gis mën nañ laa mité ba Guinée Conakry waaye yow na nga des ak sa ngor xam ne 5 mois bareetul de te wallaay asim 5 mois yi bu jeexee ba Ousmane Sonko nekk président ñun ñëpp dinañ oteesu ñëw sa kër waaye la happy birthday to you joyeux Noël maa la ko wax loolu moom man mii maa la ko dig moom képp ki patriote dinañ sol suñuy hôtesse yu zone ñëw ba sa kër waaye la happy birthday to you joyeux Noël félicitations merci beaucoup yow dangaa baax dangaa yaru te sam njàng am na lum la jëriñ yow jàngoo ba pare rek sànni say kaye leçon nokkal nga say leçon takk nga sa fit nekk nga góor yàlla dëgg nekk nga nitu dëgg te xam naa ragal nga yàlla it ragal nga yàlla ñaata milliards lan la jox pour nga ne Ousmane Sonko di bokk ñaata waaw waxoon naa kay faaw ñu mosal la at lef moom pour jim laa corrompre yow nitu yàlla nga dëgg fu mu fekk nit dëgg da ko faa war a ba wallaay asim siis Sabasy Faye moom maandu rek te nekk nit ku baax yàlla na ko yàlla sàmm